assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yi ñi leen di gunge ci weer wu tedd wii di shahru rabi'il awwal di weeru gàmmu ñu fas yéene di taxaw ci alqur'an ak ni mu yéemee ak impact bim doon def ci tuubloo ay yéefër tey ñu fas yéene taxaw ci ku ñuy wax at-Tufayl ibnu Amr ad-Dawsi. mbokk yi Tufayl ibnu Amr ad-Dawsi nekkoon na ku tedd ku noble, nekkoon poète ku intelligent. benn bés dafa ñëw Màkka tombeeg yonent bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga Màkka di woote. naka la Tufayl ñëw waa Quraysh def mbooloo ñëw ci moom ne ko Tufayl yow dey ganasi ngañu ci suñu dëkk waaye dañu lay teela artu di la xamal ne waa ji ñuy wax Muhammad sonal nañu lool, daf ñu fekkoon ñu juboo mu tàqale ñu. moom daal dafa mel na ak njabar la yor, ndax dana fekk nit ak baayam mu tàqale leen, dana tàqale nit ak frèram, dana tàqale nit ak soxnaam. kon nag dañu bëggoon nga moytu ko, ndax soo ko moytuwul rekk mën na la influencer wala sax mu influencer say mbokk. ngalawaay li fekk ngay jóge Màkka bul wax ak moom, bul ko déglu. mu mel ne au premier temps Tufayl gëmoon na waxi waa Quraysh, te fekk rek waxi noon dong la. gëm gum gëmoon seen wax yi sax ci liñ doon yàq deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko diaboliser, di ko defal mauvaise publicité, campagne de dénigrement. gëm gum ko gëmoon moo tax mu jël coton saañ ko ci ay noppam pour mën a bañ a dégg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàllale ci ay waaraate ak lu muy véhiculer ci ay message. tabaarakallahu yàlla dogal muy dem di dem ba dugg ci jàkka ji. bi mu duggee ci jàkka ji mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ca kaaba ga, waaye alqur'an jooju mu doon bañ a dégg yàlla bañ lewu ko. yàlla daal li mu dogal mooy Tufayl muy neex muy naqadi muy bëgg muy bañ dina dégg alqur'an ji. waaw, malgré lu muy saañ noppam yépp, bi mu duggee ci jàkka ji fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ca kaaba gi, yàlla dafa yokk volume alqur'an ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàng. loolu kemtaan la ba Tufayl dégg ko, ndeysaan. waaye ba mu ko déggee mel na ne naqadiwul, neex na ci moom lool, bëggatuta dem nag. mu toog di ko déglu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmal. bi mu sëlmalee mu wàññeeku moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a ñibbi këram. waaye mel na ne Tufayl wax ju neex jooju, wax ju jaar yoon jooju, wax ju sell jooju di alqur'an des na ci xolam rek. waaw, am na impact bu mu def ci xolam. mu ne alam nikk daal dinaa topp Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko ba këram. te noonu la ko defee, topp na ko ba këram. waaw, ba mu fekkee sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam këram, mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
say noon de ñooma jiitu woon ci yow wax ma ci yow wax yu ñàng wax yu doy waar wax yu dëng wax yu juunu yàq sab der ci man ba au premier temps gëmoon naa liñ doon wax ci yow naan dangay tàqale nit ak baayam doom ak baay tàqale nit ak frère am wala sœuram tàqale nit ak jëkkëram wala jabaram yooyu yëpp gëmoon naa ko waaye bi ma la dégloo ngay julli day kàddu yi bàyyi ko ci yow kàddu yiw dong la kàddu yi mbaax la kàddu yi ngëneel la waaw man nag ñi jiitu woon ci man ñoo yàqoon sama xel ba sax eggoon naa ci bañ a dégg alquraan jaraloon na ma jël coton saañ samay nopp ngir ne duma dégg alquraan waaye li ñuy wax looy bañ rek na fekk yàlla bañ le la ko li ma doon bañ a dégg alquraan yàlla moom ne alam nikk rek dinaa dégg alquraan moo yokk sa volume mu kàddu ba ma dégg ko waaye li jot a dugg sama nopp de kàddu gu rafet la kàddu gu yiw la bés ni ki tey daal li ngay woote man neex na ma ñor na ma te adhéré naa ci principe bi kon nag présenté ma islaam ma gaaw dugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy présenté l'islaam jàngal ko alquraan muy dégg xol bi gën a féex gën a naat yaqinam ak ngëmam gën a yokk mu daal di dugg ci l'islaam waaw bi mu duggee ci l'islaam yonent bi ne ko demal ci say mbokk nga présenté leen l'islaam comme ni ma la ko présenté moom Tufayl dem ci ay mbokkam présenté leen islaam wallahi woo leen ci l'islaam ca lay wax ne allahumma hdi dawsa waaw yow yàlla na nga gindi sama mbokk yi ma bokkal askanu daws ndeysaan ba mu demee woo leen ñu bari déggal ko daal di dugg ci l'islam mbokk yi xoolal loolu koo xam ne dañ la waxoon ne la l'islam baaxul kiy véhiculer message l'islam maanaam kiy woote ci l'islam baaxul day tàqale doom ak baay frère ak sœur jëkkër ak jabar nga dem ba digg ay waxam mu convaincre la nga dugg ci li muy woote kon ña la jiitu ci moom ñoo yàqoon deram ñoo wax lu dul noona waaye moom lam nekk noon la lu jub la moo tax lii damay fàttali li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax naan ku am kilifa du gàgganti ko ci mbedd waaw nit bul nangu penc mi jàngal la ko waaye yoral sa bëtu bopp ak sa xelu bopp di ko jàngal sa bopp di ko jàngat ci sa xelum bopp ak li la sa bët di may bu boobaa di nga xam ba xam ña doon wax di ay noon bëgg a yàq deram liñ doon wax nekk na ci moom wala déet ndax nit ñu bari daal comme ni ma koy faral di waxe ñi miin samay jotaay dinañ ko dégg lu bari nit ñu bari kuñ weddi dañuy bëgg ñépp weddi ko ku bon ci ñoom dañuy bëgg mu bon ci ñépp ku leen arrangé wul itam dañuy bëgg mu déranger ñépp loolu nag boo amul xel di nga jàpp ku mëtt a jàpp waaye di nga bàyyi ku baax lool kon ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaaxandi di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën a yaatoo jaa ngeen jëf wassalaam